Adji Sarr moo fi toog devant tout le monde def ak man live Kali bu kilifa diine waxul li ma nar a def ma ne ko loo nar a def mu ne damay defaral sama justice su bopp ma ne ko nan nga nar a defee sa justice su bopp mu ne li ma yor as tuut dama koy tas adduna bi gis ma ne ko subhanallah kon dangaa yor ay bagages kon fas yéene ñëw ci kanamu juge ne ko monsieur le juge c'est-à-dire mu ne jamais ku mel ni Ousmane Sonko di nga ñëw devant les juges nga ne ko c'est-à-dire boo ñëwee devant les juges da nga koy ne am waa léegi ñëw nga togg nga devant les juges lu tax ne woo ko am lu tax say avocat newuñu ko am après ngeen bëgg ñu toog di leen continuer di leen défendre du ma défendre nit si ay fen parce que procès bi commencé na le fait que ñu def le face to face Sonko toog nga toog pendant presque 8 heures de temps procès bi commencé na yàgg na sa benn ci avocat moo taxawoon 1 an ci ginnaaw mu ngi ci journaux yi on détient tous les preuves mais vous détenez tous les preuves kay ñëw leen wane les personnes preuves yi adduna yëpp daal di jommi qu'est-ce que vous attendez naan on attend jour de procès mais li am démb